mooy waxal awa naka mu wax ak sa ñam mu jox ko awa jël bi am ci ro naka mu wax ak ñam jox ko Cheikh ñam naka mu wax Cheikh ñam jox la pass borom péri bi baax barki yonent bi man ci ro dégg naa ko bi salon bu bees bana joxama Cheikh man ci ro dégg naa da nga ubbi salon bu bees Isra Mbaye Seydi Omar ñëw na laay bay ko la ilaha illallah Yacine ñëw na Yacine sunu femme ñëw na Yacine Omar nee na ma léegi bëggatul dégg ay Omar ayoon nee na changé na ko Modou Ndiaye tubi ñëw na chéri habité mais Modou Ndiaye doo dem liggéey ba ci kanam tuuti Mam Thioro léegi naa ubbi nga salon bu rafet ci Isra sama wàllu kër man nag damaa toog léegi. tubaarkàlla macha allah yàlla na ci yàlla def jàmm allo yéen yéen Omar chéri Yacine Yacine borom tribunal barki yeneen bi Yacine moo xam kañ la ñuy jugé gars yi wala est-ce que dañ leen di libéré wala est-ce que dañuy am. Mbaye est-ce que xam nga ne Yacine mi ngi jaay ay lokos yu baax. ah bon ay lokos yoo xam ne Turquie lay jógee. yooyu gisoo ko ma ko def. barke yonent bi. borom bis bi dafa ñëw borom bis bi am na ku ma ni sànq Mbaye jaay ma ne ko naan mu ne ma borom bis bi ñëw na ñëwagul. yóbbu naa la Kaaw yaa ngi Kaaw. waaw sunu rek sunu xarit. borom teraanga. waaw xale bu yaru. barke yonent bi yow yàlla na la fa cat man yàpp. borom sa lëx. fi ñuy dégg gars yi yàlla na la fa dégg.
yaa baax yaa am respect. maa la wax loolu. loolu ci moom ak a baax. oui ma ñi taxaw ci kanam babul boobu nanu puus bay bàyyi ko xam bu kenn taxaw fi